بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين والصحابة الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، bokk jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay goo xamante ni nag gu bees la, ñu koy jagleel jàng téere wu mag ci téere lislaam yi, muy kitaabu tawxid bu borom xam-xam boobee di kanfore lislaam Muhammad ibn Abdul Wahab taalif. mbokk jullit ñi, laata ñuy tàmbali téere wi ñu def benn mbambastal bu ndaw rek, amaana yàlla leeral ci yoon wi le. téere wi di kitaabu tawxid téere wu am solo la mbokk jullit ñi. solom nag mën nga ko delloo ci ñeenti mbir. solo gi nga xamante ni téere wi am na ko mën nga ko delloo ci ñeenti mbir. li ci jiitu mooy li tax téere wi jóg, mooy téere bi ci li muy wax. téere bi mbokk jullit wi le mu ngi wax ci tawxiid, mooy kennal yàlla, wéetal yàlla. te jullit nag lu mu réere mbir warta réere mbir ni tawxid boobee moo ëpp solo ci diine lislaam. tawxid boobee di wéetal yàlla moo ëpp solo ci diine lislaam. bu ñu dégloo yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax ci xadis bu wet peng, mu ngi ci saxiix, mu ne al iman bid'un wa sittuna shu'ba. mu ne lii di ngëm yàlla ay xaajam, ay brancham tolloo nag juróom benn fukk ak lu tegal. ci yenn riwaaya yi mu ne juróom ñaar fukk ak lu tegal. mu ne alaaha laa ilaha illa allah. mu ne waaye nag xaaj yooyo, branche yooyo bu ci gën a kawe, gën ci màgg mooy laa ilaha illa allah. te laa ilaha illa allah comme nu muy ñëwee ci kalam bu sobe borom bi moom mooy tawxid. laa ilaha illa allah boobee moom mooy tawxid. kon boog bu ñu amee téere woo xamante ni ca loolee lay wax, loolee lu muy wund moo ni téere woowee téere bu am solo la. ñaareelu mbir mi wane solo gi nga xamante ni téere wu ni men am na ko, mooy ki ko taalif ni mu ko taalifee. ndax nag ku settantal téere wi le da nga gis bu baax ni moom bay wax génnul ci yi, mooy waxub yàlla muy aaya alquran, wala indi benn yaxu xadis waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. saa nag mu indi waxu magum lislaam yi nga xamante ni ñoom lañu yàlla ak yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi toppandoo. ñetteelu mbir mi wone solo gi nga xamante ni téere wi am na ko, mooy bu ñu delloo ci jamono ji mu ko bind nag. ki ko taalif jamono ji mu bind téere wi le, jamono jooju àdduna bi lëndëm na crise. li ko lëndëmal nag du lenn lu dul bokkaale yàlla, ndax nit ñi dem nañoo dem ba iblis ak ñoñam gëlëmal leen ñu delluwaat di jaamu leneen lu dul yàlla. jaamu leneen lu dul yàlla ci lan? ci dellu ci bàmmeel ya, jàppa ña nekk ca bàmmeel yooyo ñu suul foofe mën nañ leen njëriñ wala ñu lor leen. jàppa ña nekk ca bàmmeel yooyo bu ñu leen diisee seeni soxla ñu fajal leen ko.
jàpp daal ne ñu nekk ca bàmmeel yooyu ñoom ñoo yore seeni mbir ñuy def loole ak yeneen jël jàkka ya tabax ko def ci biiri bàmmeel jàpp seen mbir yëpp jox ko ñeneen ñu dul yàlla aduna lëndam kiris mu taalif téere bi ngir delloo nit ñi ci diine yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ngir delloo nit ñi ci tawxiid te yow nag mi juddoo Sénégal wala nga yaroo fa wala nga dëkk fa wala nga mas fa ñëw di nga xam ni loolee am nañ ca lu bare ñaata ci doomu réew mi le ñoo jàpp ni seen mbir mënut a dox mukk lu dul biñ ko wékkee ci doomu aadama ni ñoom ñaata ci ay nit ñooy sol seeni dàll yéegi woto wala waruwaay dem bàyyi barab sukk ci ay bàmmeel jàpp ne kañ fa suul kookee koy jëriñ kooku mën na ko jëriñ wala mu lor ko ñaata ci ay nit ñooy jàpp ni bu dul woon diw ak diw ma torox adduna ak alaxira ñaata ci nit ñoo jébbal seen bopp diw ak diw jàpp ne loolee leen muccal ëllëg yawmal qiyaama kon boog at taarixu yuidu nafsahu dafa mel ni lu tubaab yi di wax rek l'histoire se répète mooy ni li xewoon démb ak barki démb ci nit ñi génn ci tawxiid dem ci shirk jox ak ko yàlla keneen loole ñun de wala boog ñu bare ci ñun si askan wi le dellu nañ ci kon boog bu loolee amee dana yella bu baax ci ñun ñu nafaraat téere wu ni men xoolaat suñu tolluwaay xoolaat suñu toogaay ci buntu bu mag bii di tawxiid ndax ñu ngi ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi li mu nekkoon guddeeg bëccëg ci woon nit ñi ci tawxiid ci jëmbal tawxiid ci ay waxam ak jëfam ak i jaamuwam wala boog dem nañu ci yeneen calaweer yi yeneen yoon yoo xamante ni nekkul yoonu tawxiid kon boog loolee day jox téere wi aw solo gu mag ci jamono ju ni mel ñeenteelu mbir mi mooy bu ñu delloo ci ki ko bind nag loolee it day jox téere wi aw solo gu mag muy kanfore l'islam boo xamante ni ñi xam l'islam ñi ko xam l'islam xam ko moom borom téere wi xam lii xam-xam ñoom ñëpp dëppoo nañu ni kii borom xam-xam gu mag la kon boog lii war na tax ku ne ci ñun mu yer téere wi nafa téere wi jàng téere wi ngir nag am lu leer nañ ci buntu wi nga xamante ni bu leeree lépp leer bu lëndëmee dara dootul baax mbokk jullit wi comme niñ ko waxee woon jàng gi ñuy jàng téere wi nag day nekk jàng koo xamante ni bu yama mbay du ñu nekk di xabaabal ci faram fàcce yi dañuy jàng anam goo xamante ni bépp doomu Sénégal bu ko dégg dina ci mën a am njub am lu ko leer ci buntu wi nga xamante ni comme niñ ko waxee woon bu leeree rek lépp leer waaye bu xajamee dara dootul baax tafaddal ya walad bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi almutafarridi bil uluhiyya wassalatu wassalamu ala khayri man qama bid da'wati ila alwahdaniyya wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bihadihi ila yawm alqiyamah rahmatullahi ala sayyidina wa ala alhadirin was-sami'in وعلى جميع المسلمين والمسلمات أما بعد قال الشيخ المصنف محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد نعم بسم الله وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون mbokk jullit wi borom téere wi ginnaaw gi mu waxe bismillahi rahmani rahim di sàkku ci yàlla mu dimbali ko ci li mu soobu muy leeral tawxiid mu ne nag kitaabu tawxiid mu ne lii aw téere la goo xamante ni ca tawxiid lay waxe dina ñëw ci kalam ñu leeral bu sobee borom bi lan mooy tawxiid mu ratal nag buntu bi nag da ko ubbi ngir wax la nii yow jullit wi jàng téere wi li nga war a njëkk xam mooy ni tawxiid atteem mooy ni dafa nekk farata la ci yow ak man ak bépp mi dafoon ci jinne yeeg doomu aadama yi muy wax nag lii leeral loole mu ne wa qawlihi taala
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يلا day wax ci laay jiile ni binduma jinne yi ak nit ñi ludul lenn rek mooy illa liya'budun mooy ñu jaamuma mooy ñu wetal ma bokk julit wi le laay bi yàlla subhanahu wa ta'ala da ci leeral li jubluwaay gi tax mu binda ñi ñu tuddee athaqalayni mooy jinne yeeg nit ñi ban jubluwaay la am ca bind leen mu leeral ni moom bindu leen ngir lenn bindu leen ngir ñu lekk naan dundu sëy bu ñu paree ca loole mbir mi jeex bindu leen ngir sàkku ci ñoom aw wërsëg bindu leen ngir benn mbir lu dul lii rek benn jubluwaay la am moom borom bi mooy lan ñu jaamu ko moom kot te jaamu nag mënut a tudd jaamu lu dul ni rek dañ ko wéetal borom bi subhanahu wa taala kon boog loole lu muy tekki mbokku jullit wi mooy ni nga xam ni li la tax a ñëw ci àdduna gii mooy lenn rek la mooy lan mooy yàlla dala bind ngir nga nekk ngir moom ngir nga jaamu ko moom kot ngir nga wéetal ko jaamu gi ngir nga sellal ko jaamu gi looloo tax yàlla indi la ci kaw suuf xoolal yàlla day waxaat ci beneen bërëb muy wax ak nit ñi nag nit ñi nga xamante ni ñenn ci ñoom jàpp nañu dañoo ñëw ci àdduna ngir leneen moo tax ñu nekk ci leneen walis jaamu yàlla wéetal jaamu gi yàlla sellal jaamu gi yàlla yàlla di leen wax nag wax joo xamante ni gu leer lu amul lu ñuy lam-lame afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan ndax yéen da ngeen jàpp ni dañ leen bind ci caaxaan kon boog loolee lu muy tekki mooy ni képp koo xamante ni mu ngi jàpp ni li ko indi ci àdduna nekkul ngir mu jaamu yàlla wéetal yàlla koo koy jàpp ne ni li ko indi ci àdduna caaxaan la foo la moo xam nag loolee mu jàpp ni moo tax mu ñëw fii nu mu ko mën a tuddee dooye gi mu ko mënta jox jàpp ni ne loolee daal caaxaan la afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan ndax da ngeen foog jàpp ni ñun dañ leen bind ñun yàlla abathan naki caaxaan naki foo déedéet wa annakum ilayna la turjaun te doo leen del si ñun kon bokk yàlla bindu la mbokk jullit bi ngir caaxaan ngir foo ngir len da la bind ngir nga wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala kon bokk laay ji loo ciy dégg mooy ni yàlla dafa ñoo bind ngir ñu wéetal ko jaamu gi ngir ñu jaamu ko waaye wéetal ko jaamu gi loolu la laay jooju di wax mbir mi de romb na foofee sax mbir mi yemul rek ci ni yàlla dafa ñu bind ñun jinne yeeg wala boog nit ñeeg jinne yi ngir ñu jaamu ko mbir mi romb na foofee mbir mi gën naa xóot foofee bal yàlla dafa bind asamaan yi ak suuf ak li nekk seen diggante bu la neexee nga ne yàlla dafa bind lépp lu mu bind ngir rek ñu jaamu ko moom kott moom borom bi subhanahu wa taala yàlla mooy wax wa ma xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma illa bilhaq binduñu asamaan yi ak suuf si ak li dox seen diggante lu dul dëgg moo tax ñu bind ko dëgg googee nag comme ni ko borom xam-xam yi waxee mooy ñu weetal ko moom borom bi subhanahu wa taala looloo tax mu bind la ngir nga jaamu ko bind jinne bi ngir mu jaamu ko jël nag asamaan ak suuf def ci ay lay yu dul jeex yu la mën a gindi pour nga mën a xam ni moom borom bi subhanahu wa taala moom rek la ñu war a jaamu mu def ci weer bi def ci biddéew yi def ci asamaan si def ci niir yi def géej geeg jéeri yi def jën yeeg bàyyi mag def la yow ak ñeneen ak ñeneen ngir nga settantal loole ba xam ni ki def lii moom rek mooy yell ñu jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala kon boog bindul lenn lu dul li tawxiidi wa bi tawxiidi wa fi tawxiidi bindul lenn moom borom bi lu dul ngir ñu jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala léegi nag laaj buy samp mbokk jullit bi mooy nga laaj bu nekkee ni yàlla dafa ma bind li mu bind yëpp ngir tawxiid waaw lan mooy tawxiid boobee mi tax yàlla bind li mu bind yëpp bu boobaa tontu bi mbokk jullit wi mooy lii ngabal yàlla dafa la bind ngir tawxiid te tawxiid nag mooy nga jagleel yàlla lépp loo xamante ni moo ko yelloo moom borom bi nga jagleel yàlla lépp loo xamante ni moo ko yelloo moom borom bi subhanahu wa taala mooy ifraadullahi bi xasaisihi mooy nga jagleel yàlla
lépp loo xamante ni moo ko yeyoo moom dong borom bi amu ci naataango bu la neex it nga ne tawxiid boobee di wéetal yàlla mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj ngabal benn bi mooy tawxiidu rububiya mooy nga wéetal yàlla ci moomeelam lan mooy wéetal yàlla ci moomeelam wéetal yàlla ci moomeelam mbokk jullit wi mooy nga gëm fas sa xol loo xamante ni fas koo xamante ni du firiñtiku abadan fas koo xamante ni amul déngi-déngi amul sikki sakk ni moom borom bi subhanahu wa taala moo bind mooy rey mooy wasagale moom kott mooy buur bi mooy joxe mooy yëkkati ku ko neex mooy wàccee ku ko neex mooy dundal mooy rey ak yeneen mbir yi dox ci àdduna bi yëpp moom dong moo koy doxal amu ci naataango amu ci kuñ koy bokkaale moom borom bi subhanahu wa taala tawhid boobee nag ñi jiitu woon ñëpp xeet yu jiitu woon yi ñoom ñëpp a ci dëppoo ñoom ñëpp a dëppoon wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna allah boo leen laajee ki bind asamaan ak suuf ñoom yéeféer yi jaamaarloog yow ne islam du fi taxaw mukk geetaru ne dañ lay boom jullit ñi waaye nag boo leen laajee ki bind asamaan yi ki bind suuf ki bind nit ñi ki leen bind ñoom ki bind jéeri géej gi dañ naan allahu subhanahu wa taala kon boog ñoom amuñu woon problème ni yàlla moom dong mooy bind tey nag bu ñu dawee ba ñii askanale seen bopp l'islam am ay baat yu jug am ay baat yu ne toneet naan diw moo ma sàkk diw moo ma bind loolee doy na waar mbokk jullit bi loolee doy na waar loolee lu muy tekki moo ni kii tey jii di askanale woo l'islam te gëm ni diw ak diw ñoo ko bind diw ak diw ñooy dundal ñooy rey diw ak diw ñooy wërsëg kooko gën a yées abu lahabin kooko gën a yées abu jahlin ndax abu lahab abu jahl ak seeni ñooñ gëmoon nañu ne yooyo mbir nekkul ci loxo kenn ku dul loxo allah loxo yàlla subhanahu wa taala kon boog bii moo jiitu ci tawxiid mooy gëm ni moomeel gi yàlla rek la moom may wërsëgal moom may dundal moom moo sàkk amu ci kenn koo xamante ni fekk nga ko ci mbir yooyu muy benn ñaareel bi mooy tawxiidu al asma wa sifaat gëm ni yàlla nag moom ci boppam dafa am ay melokaan ak ay tur yoo xamante ni yu tedd yoo xamante ni amul lenn lu ci gàkk amul lenn lu ci nekk ayib moom borom bi subhanahu wa taala turam yi dañoo mot sëkk ci seen maana yu ñu am ak baat yi ko tëgg ak yeneen melokaanam yi moom borom bi subhanahu wa taala dañoo mat sëkk amul lenn loo xamante ni manqué na ci wala nekk ci doyadi moom borom bi subhanahu wa taala ñetteel wi nag muy bu ëpp solo muy bi nga xamante ni moo doxoon diggante yonent yi ak seen xeet mooy bii tax yàlla bind la nga indi ko li tax yàlla bind la mooy tawxiidu al uluhiya mooy wéetal yàlla nag ci jaamu gi mooy jaamu gu ñuy jaamoo muy woor muy rendi muy ñaan ak yu ni mel yooyu yëpp nga jegleel ko yàlla subhanahu wa taala bañ ko jox keneen mooy ni boo demee bay ñaanal sa borom subhanahu wa taala bul dem ci benn bàmmeel bul dem ci kenn ko tuddee walliwu bul dem ci kenn ko tuddee sëriñ bul dem ci jinne bul dem ci guy bul dem ci ay bois sacré bul dem fenn di ñaan say soxla ñaanal borom bi subhanahu wa taala xam ni ñaan googee jaamu la goo xamante ni waruñu ko jox kenn wala lenn ku walis borom bi subhanahu wa taala boo demee bay rendi nga xam ni rendi googee waroo ko defal kenn ndax deret googee nekk ci bay ma boobee deret boobee nekk ci mala googee deret googee kenn defu ko ci mala gi kenn defu ko ci bayma bi ku dul yàlla subhanahu wa taala kon boog waruñu ko tuural kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala moom dong lañ ko war a tuural waroo ko tuurali xamba waroo ko tuure ay tuur waroo ko tuure ak ginne wala kenn wala len boo demee bay jàpp ni bay julli bay woor ak yeneen nga defal ko yàlla moom kot lii mooy tawxiidu al uluhiya lii nag mooy di jaamarloo gi doxoon diggante yonent yi ñoom ñëpp tàmbale ci nuux alayhi salaam ba ki ci mujj ci ñoom di muhammad ibni abdillah salawatu rabbi wa salaamu alayhim ajmain lii moo doxoon seen diggante ak seen xeet ba ñu ne jaamu gi kenn du ñaan keneen ku dul yàlla kenn du rendil keneen ku dul yàlla kenn du sakku muslu ci keneen ku dul yàlla kenn du sakku wallu ci keneen ku dul yàlla ba ñu waxee loole seen xeet na ci tonet ne ñii dañoo bëgg a def yàlla ajaala al alihata ilahan wahida xeetu muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi wax ñi jiitu woon li ñu waxoon rek ne ndax kii
dafa bëgg a def yàlla yi kenn rek muy kenn rek la ñuy ñaan loole kenn rek la ñuy sàkku ci moom yooya lii du fi dal lii du fi dal te it loolee am na nit ñu bare te ñi ami soxla kii mu ngi sëy depuis diir amul li nga xamante ni mooy meññeet amul doom kii mu ngi soxla borom kër kii mu ngi soxla soxna kii mu ngi soxla liggéey ñoo bare te ñoo jàpp ni yooyu mbir munut a réglé wu munut a saafarawu lu dul bu ñu demee ci bàmmeelu sëriñ sangam lu dul ni bu ñu rendalee xamb sangam lu dul bu ñu demee barab sangam def fa benn façon yi jaamu yoo xamante ni yàlla rek lañ ko waroon def ñooñu nañu xam ni loolee di tawxidu al uluhiya muy wéetal yàlla ni ci gëm ni moom rek la ñu war a defal loole moom rek la ñu war a jaamu loole mabbal nañ ko te ku mabbal loolee nag sa lislaam mabb na moo xam julli nga moo xam wóor nga moo xam aji nga moo xam umra nga moo xam saraxe nga moo xam def nga lu la neex ci mbiru yiw yeeg baax yi ndax yooyoo mbir kenn du ko nangul jaam ji lu dul ginnaaw gi nga xamante ni saxal na lii di tawxid ginnaaw gi nga xamante ni jël na jaamu yëpp jox ko borom bi subhanahu wa taala lii mooy tawxid mbokku jullit wi na leer nañ ci ñun ñu taxaw ci nag naam وقوله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الآية ginnaaw loolee nag ginnaaw gi mu leeralee ci laaya gi njëkk xamal la ni li tax yàlla bind la jubluwaay bi lenn rek la mooy ngeen nga jaamu ko moom kottu walis leneen nga jaamu ko moom kottu walis leneen jël jaamu gi yëpp jox ko moom kottu walis leneen wala keneen ginnaaw loolee nag moom borom bi subhanahu wa taala muy leeral nag li tax yàlla yónni yonante lan mooy jubluwaayu borom bi subhanahu wa taala ba mu yónnee ay yonante muy nuux commencé ci nuux ba ci muhammad li tax yàlla yónni leen lan moo doon seen mission lan lañ doon ñëw di def ci kaw suuf ndax ku ñu yónni rek am na luñ la jox ngir nga doxal ko lan la woon loolee mbir mu ne walaqad ba'athna fi kulli ummatin maa ngi giñ man borom bi te yàlla nag bu waxee te giñ nun lu ñu war a jàpp la ndax nag yàlla wa man astaqu min allahi haditha amul kenn koo xamante ni moo gën a dëggu borom bi subhanahu wa taala kayfa nag lan la ñuy wax bu nekkee ni wax ji mi wax feddali na ko ci lan ci waat mu ne walaqad ba'athna fi kulli ummatin amul kuréel goo xamante ni amul askan goo xamante ni lu dul ni rek yónni nañu ci ñoom aw yonant amul askanu nit ñi xeetu nit ñi kuréelu nit ñi mbooloo nit ñi bu ne yónni nañ fa ab yonant walaqad maa ngi giñ man borom bi walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula maa ngi giñ man borom bi ne kuréel gu ne askan gu ne yónni na ci ñoom aw yonant waaw li tax mu yónni leen moom borom bi lan la mooy jubluwaay bi mu ne an ibudu llaha wajtanibu taagut mooy dama leen yónni ngir ñu wax nit ñi ubudu llaha jaamu leen yàlla wéetal leen yàlla ci jaamu gi jagle leen seen jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala wajtanibu taagut ngeen sori lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis ko moom borom bi subhanahu wa taala kon boog laay ji mbokk jullit wi dalay leeral goo xamante ni amul luñ ci lam-lame amul benn gàkk-gàkk dafa lay leeral ni li tax jubluwaay gi tax yàlla yónni yonent yi mooy lan ngeen ñu woo nit ñi ci tawxiid ngeen ñu woo nit ñi ci lan ci tawxiid mbokk jullit ñi lii nag dafay laaj ci ñun ñu taxaw tuuti ñun ñëpp xam nañu ni yonent yi ñoo gën a màgg ci ñu yàlla bind yonent yi ñoo gën a tedd ci ñu yàlla bind ndax nag yàlla moom mooy wax ci alquran gannaaw gi mu tuddee yonent yu bare mu tudd leen mu ne wa kullan faddalna ala alalamin wa kullan faddalna ala alalamin mu ne ñii ñëpp nag la ñu teg ci kaw mindafoni kon boog loolee lu muy tekki moo ni yonante yooyu ñoo ëpp solo ëpp garat ca yàlla ku nekkul ñoom waaw bu nekkee ñu tollu ñii la yàlla di yónni loolee lu muy tekki mooy li mu leen di yónni ab na solo torop te nag li mu leen di yónni mooy lan mooy tawxiid mooy ñu wéetal yàlla moom kottu walis leneen kon boog yonant yi dañoo ñëwoon ngir ñu woo seen xeet ci tawxiid moo tax yonant boo ci gis
da ngay fekk muy wax ni yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru ey sama xeet jaamu leen yàlla mooy eweetal leen yàlla ci jaamu gi jël leen seeni jaamu ngeen jox ko yàlla moom kott ubudullaha ma lakum min ilahin gayru amoo leen keneen koo xamante ni yàlla la ngeen jaamu ko ku ko walis moom borom bi subhanahu wa taala kon boog yonent yi ñoom it nekkate yàlla yemul rek ci binduñu ci ñu jaamu ko moom waaye dafa yónni ay ndaw yu bare bare nekk ndaw yu mat ndaw nekk ñu gën ci mbindaafoon yi yónni leen ngir ñu woo nit ñi ci li tax ñu bind leen li tax ñu bind asamaan ak suuf li tax ñu bind mboolem mbindaafoon yi mooy jaamu ko moom kottu walis keneen wala leneen kon boog loolee lu muy wane mooy ni kon boog li di tawxiid lu am solo la bal moo ëpp solo lépp lu am solo waaye li muy wane mooy ni képp kuy woote ci yoonu yàlla li nga war a woo nit ñi mooy lan mooy tawxiid xoolal li nekk ci dëkk wi ñiy woote woo diine ñan nga gis ñu xar seen tànku tubéy guddeeg bëccëg xar seen tànku tubéy guddeeg bëccëg di woo nit ñi ci lan ci ñu wetal yàlla di woo nit ñi ci lan ñu jël jaamu gi jox ko moom borom bi subhanahu wa taala moom kottu walis keneen ñan nga gis ci ñu yore tarixa yi ñu yore parti politique yi ñu yore association yi ñu yore nangam ak sangam ñoo xamante ni guddeeg bëccëg li ñuy wax nit ñi mooy lan jaamu leen yàlla wetal leen jaamu gi yàlla bàyyi leen bokkale gi bàyyi leen gëm gi ngeen gëm ni téere yi ngeen di takk moo leen di aar béjjën yi ngeen di takk moo leen di aar sëriñ sangam moo yore sa àdduna ak alaxira moom ngay dem ci bàmmeelam jaamu ko jël ñaan gi jox ko ñaan ñoo leen di tere yooyu mbir néew nañu koy def ñu bare ñu ngi xuus ci yoon woowee nekk yoonu bokkaale kon bokk laay ji daal ci tënk mbokku jullit wi dalay leeral ni yàlla yonantam yu tedd yooyu da leen yónni ngir lan ngir ñu woo nit ñi ci lan ci tawxiid xam naa ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu fi jub mu nekk loo xamante ni day yëkkati raayatu tawxiid day yëkkati drapeau tawxiid waaye lépp lu fi jug day wàccee drapeau lii di bokkaale ñu ñaan yàlla lépp lu fi jug nekk ngir moom borom bi subhanahu wa taala bañ cee ut place wala palto wala mbooloo wala leneen utti yàlla subhanahu wa taala ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def suñu dëkk woowee di Sénégal waaye def mboolem dëkku jullit ñi ñu nekk dëkku tawxiid ba benn mandarga lii di bokkaale du fa taxaw du fa jug du fa jub waaye nag mandarga yëpp day nekk mandarga yoo xamante ni day delloo nit ñi ci tawxiid day delloo nit ñi si seen borom subhanahu wa taala ñaan yàlla mu badel ci dëkk woobee ay borom xam-xam yoo xamante ni seen yitte yëpp mooy delloo nit ñi ci alquranul karim ak sunna si yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waaye moytuloo leen lépp lu wuteeg ñaari mbir yooyu di alquran ak sunna yàlla dëppale seen xol leeral seen xel may leen lixlaas ñi yàlla dénk réew moomee di Sénégal yàlla dimbali leen ba lépp loo xamante ni mbébén nañ ko muy yiw muy yokkute ñeen xeet wi yàlla yombalal leen ko ba ñu jëmbat ko yàlla nag dimbali leen it ba ñu tënk nit ñi waaye ñoom it ñu tënku ci alquran ak sunna delloo xeet wi delloo dëkk wi delloo askan wi ci alquran ak sunna waaye yàlla dimbali leen ba ñu nekk ñoo xamante ni ñuy jàppale tawxiid lañu ñuy jàppale sunna lañu waaye dimbali leen it ba ñu nekk ñoo xamante ni ñuy daaneel lii di xeex lépp loo xamante ni bokkaale la ak bida hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن آمن به إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته